aousubillahi min asheytaan irajimi bisimillahi irahmani irahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faay mën a nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi amoon fii ci Daaru Salaam Sifaaw te dañuy waxtaan yéen ci lu jëm ci wàllu rab nag muy luy sonal doomu aadama yi rab nag muy lu naqaree faj ku la wax faj rab yomb na dalay nax rek rab nag mooy seytaane rek moom nag dana dugg nit ki ci ngelaw dikke ko ngelaw jàpp yaramam bi dutu mën a wér dutu mën a xam bànneexu àdduna di metti yaram wi di ko ruux di ko taayaloo mën na koy dem sax ba ko def ay metti ci bopp yu tar mën naa dem sax nag ba tàggale ko ak sagoom loolu rab da koy def bu dee góor la tamit mën na ko yàqal ba du am soxna bu dee jigéen la mën na ko yàqal tamit ba borom këram ku ñëw rek nuyoo pour bëgg a wax soxna rek bu demee ba wax ba sotti des ci rek bu demee góor ga demee du ñëwaat loolu da koy def jigéen moo tax ñu yow mi da nga am faru rab wala yow mi da nga am coro rab bari na ci góor ñoo xam ne ñu ngi wut jabar testé si fu nañu dugg fa fu ñu demee ngoro ba ngoro gi bëgg a taxaw rek mu yàqu rab da koy def bari na jigéen ñoo xam ne ñi ngi rab mel nañu war a mel waaye li leen jafe mooy borom kër ku dikk rek ba wax ba tënk buñ demee du ñëwaat loolu rab da koy def moom nag daana dugg ci nit kii di ko andi ay métti ci yaram ak ay jafe-jafe ci wàllu yaram dana koy merloo tamit nag moom mer lool ba du mën a dëkk kenn yow mi nekkoon sax da ngay xam ne boo ko comprendre tey rabee ñëw day xëy rek tàng changé nga xam ne loolu moom da ngay xam ne kii li muy def nii du ay jëfam mais leneen dugg ci moom loolu ko amee rab da koy def xëy rek mere ñëpp tàngoor boo xam ne kenn mënu ko wax te kenn du la def dara rab day def loolu boo ko defee tamit nag yàqal ga foofu lay commencé ndax ki la war a ñemee da lay daal di ragal ki nga war a jëflante tamit ci wàllu xaalis moo xam ci wàllu liggéey sax day dem ba da lay ragal loolu rab da koy def rab tamit daa dem ba tëj nit tëj ko ndax moom soxla gi mu lay soxla bu dee jigéen la sëy gi mi bëgg di sëy ak yow day lay xañ sa diggante ak doomu aadama yi bu dee góor la tamit nga amee ko da lay taxaw ci xañ la sa diggante ak doomu aadama yi bu guddee tamit dana ñëw ci yow soppaliku ci ko mel ni koo bëgg wala ku nekk ci sam xel nga sëy ak moom ba yëg sa bopp boo xëyee da ngay mer da koy def jigéen da koy def góor kon rab lu doy waar la te lu bari ci jamono ji nag la moo tax mag ñi tamit daanañu aaye ku dugg ci wanag di sangu ngay wax ku nekk ci wanag di sangu bul wax boo dugg ci wanag tamit boo duggee noppil moom sa làmmiñ dal ndax am na si ñu bari sayaatin mi ngi leen di duggee ci wanag ak lu mel ni dox digg bëccëg njolloor ak lu mel ni dox timis yooyu rab da ci dugg nit ki moom nag am na ay tegtal boo mënee bind wa in yakkaadu bu ràbbale ak faatihatul kitaab maanaam bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiina point nga dugal aaya wa in yakkaadu ba mu jeex nga topp ko ba faatiha jeex ba faatiha jeexee da ngay am benn faatiha ak juróom-ñaari wa in yakkaadu bu ko defee noonu nga ko toppee nag da ngay am benn faatiha ba nag wa in yakkaadu juróom-ñaari yoon nga amaat beneen faatiha ba nag wa in yakkaadu juróom-ñaari ba mat juróom-ñaari faatiha nga teg ne nga wut xasam xay ak reeni ngeer nga def ko ja nga di ko sangoo loolu baax na ci ko amee rab faru rab trop sangal ba nag mën naa dem 21 jours ñaar fukki fan ak benn ba ca def bu dee ci wàllu sunguf la da ngay dem nga wut sungufu fuuf loolu tamit sangatam opaar la da ngay dem nga wut sungufu fuuf boo paree da ngay dem nga wut sunguf bu neex sungufu ngolañ boo paree da ngay dem nga wutaat sunguf bu neex sungufu xunjul am na reenu xunjul am na sungufam boo ca mënee dolli nga dolli ca sungufu xay ñeenti sunguf yooyu nga di ko sangoo baax na ci ko amee rab yow mi mënta bind da ngay dem nga wut sungufu ngolañ sungufu fuuf sungufu xunjul ak sungufu xay ñeenti sunguf yi nga boole ko nga di ko sangoo diggu guddi nag moo ci gën boo demee ba guddi xaaj nga di ko sangoo baax na ci lool ci wàllu sayaatin yooyu ne ci muy jinne ak rab mooy benn la rek moom nag deesu ko daal di xëy xëy rek génn ci nit
da ngay sangu de boo sangoo 21 jours noppalu une semaine commencé waatal 21 jours nga sangowaat 21 jours wala 7 jours boo ko def suñu borom mën naa saafara bu dee rab la bu nekk ci yow mën naa dañ bu dee leen ak leen te mën na suñu borom mën na ko saafara kon rab nag lu am la dana yàqal nit ki lool ci wàllu dundam ci wàllu addunaam bari ko mi ngi dox te rab a ko yàqal lam amoon lépp bari na koo xam ne mi ngi doon liggéeyam doxatut rab a ko yàqal lam amoon lépp kon rab yàlla ci yàlla musal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu